mbokk yi sëriñ maam Xaadim Mbàkke basmala di ku yàlla baaxee lool ci wàllum ñaan yore secret bu yéeme sax ci basmala waa jaaro bii nag mu ne ma lii mooy jaaro bi nga xam ne bayra la kaaraange la lépp a ngi ci biir ma ne ko waaw sëriñ maam Xaadim Mbàkke basmala lépp lu jëm ci wàllum këyit nag tukki dem dikk mu ne ma maa ci aay lépp lu jëm ci wàllum listixaar dawal léegi seet sëriñ maam Xaadim suñ borom baaxee na ko ci secret bu doy waar ñi nga xam ne ay jigéen lañ te bëgg borom kër wala góor gu bëgg soxna ma ne ko sëriñ maam Xaadim waaw li fees ci jamono ji nag te yëngal kër yi mooy garabu góor mu ne ma maa ci aay lool sax képp ku yëngu ci commerce lépp lu jëm ci ndoxu siti hémorroïde asma ana borom xelu naqar yi lépp lu jëm ci kiis examen estomac ba ci tension daw leen ngeen seeti sëriñ maam Xaadim Mbàkke basmala ngir jokkoo ak moom ci numéro yi di affiché ci écran bi ngeen daw seeti sëriñ maam Xaadim Mbàkke basmala mu saafara leen seeni jàngoro. benn famille ngoog boo xam ne juróomi nit lañ baay ak yaay ak seen ñaari doom yu ndaw ak maamu gone ya famille bi nag dëkkun ca capital ba waaye ña nga dëkk ca village bu sori lool bés ñëw yaayu xale yi tëdd wopp ju xaw a metti lool ba jaaxal baay ji waaye nu góorgóorlu rekk ba yóbbu ko hôpital gannaaw ba docteur ya xoolee nee nañ ko kat kii feebar na feebar bu metti fexe koo yóbbu ca capital ba ñu faj ko baay ja delloo siwaat yaay ja waaye ànd ak jaaxle ci la xalaatee ni am na ay xarit ca capital ba naa fa dem lépp leen xaalis ndax ma mën a faj sama soxna si faj gu mucc ayib feebar bu metti tax na dëkkandoo yi di seet si soxna si nga xam ni moo wopp bu nu ñëwee nag danañ ko indil ay addiya waaye di ko ñaanal yàlla naan ko yàlla na la yàlla may wér yàlla na la yàlla saafara yàlla na la yàlla taxawu di tudd yàlla lu bari lépp rekk bëgg mu wér bi ñu demee xale yi jaaxle lool daldi wax seen maam ni ko waaw maam kan mooy yàlla yàlla moom mooy kan ñi fi ñëw ñi ngi naan yàlla kuy yàlla maam ji ni leen yàlla de mooy sunu borom bi nga xam ne moo nu bind ñun ñépp yàlla mooy ki ñuy wërsëgal ñun ñépp yàlla mooy ki nga xam ni ku am aajo boo ko ñaanee mu fajal la ko te yàlla ku bëgg ay jaamam la rawatina yéen ñii di ay gone ya dégg bu baax li seen maam wax ba ñu xëyee ñu dem école waaye bañ génnee ñu jënd benn enveloppe wut kayit ba nu delloo kër ga xale bu góor bi nee na ma ngay bind leetar daa di jël kayit wa ni bismillahi rahmaani rahim yow yàlla kaay nga xettalil ñu sunu yaay ji nga xam ni daa wopp ndax sunu baaykat yéex naa ñëw lool te sunu baay nga capital ba léegi ak seegul te wopp jaa ngi gën a metti ci sunu yaay sunu maam nee na yow yàlla ku mën a yërëme nga teyit ku bëgg gone yi nga teyit ku mën a nangu ñaan nga kon yow yàlla yaakaar gii nu am ci yow yàlla bu mu naax saay ñu ngi lay xaar nag ca kaw boppu tali ba ngir nga ñëw dimbali sunu yaay yow yàlla ba nu defee loola nag xale bu góor ba bind aw turam bind turu rakkam ca suufu leetar ba daal di koy lem def ca enveloppe ba ñu ko lemee ñu dugal ko ca kees ya nga xam ni waa poste ñoo ko fa teg waaye nag binduñ ca benn adresse ca suba sa waa ji liggéey ngir ramasser lettre yi di ko jox seeni boroom jël lettre ya yóbbu ko ca bureau ba waaye nag nu gis lettre bi amul benn adresse ñu ne nañ ko ubbi xool ban ko ubbee ñu liir ko kaka doon liir nag yaram wa daw lool mu tàmbali di jooy ci noonu directeur ba ñëw ak waa bureau ba di xool lettre bi ba ko directeur liiree moom it yaramam daw muy jooy ni xale yii day yeyoo nañ dimbal lool yeyoo nañ taxawu lool yeyoo nañ jàppale lool directeur woo waa bureau bi yépp ni leen lu waay am nu dimbale gone yi ndax yeyoo nañ ko wóor na ma ni ña ngay xaar yàlla ca bopp koñ ba ñu góorgóorlu ba am ambulance dem ca bopp koñ boobee daal di seen gone ya seen ambulance bi foog ni yàlla ñëw ak otoom gone ya tëb di dal naan yàlla ñëw na waaye yàlla ñëw na gone yi ñoom foog nañ ni yàlla ci boppam moo indi ambulance am ngir dimbali seen yaay ñu kontaan lool waaye directeur bi ak chauffeur bi ñi ngi jooy waaye yërëm xale yi lool nu àgg kër ga nag fexe ba gis yaay ji jël ko taxawu ko ba dugal ko ci ambulance bi yóbbu ko hôpital ci jàmm xale yi nag delluwaat ci seen maam
ni ko maam ana sun baay maam ji ne leen a seen baay daa dem ci ay mbokkam ngir ñaani xaalis mu yeex lool yéen nag ngeen dem ci yàlla sunu borom mi nu moom mu gaaw lool kon lu ngeen di wutati na ngeen ko wutee ci yàlla mi nga xam ne moonu moom ñun ñépp tey nangu ñaan kon nag mbokki jullit yi nu déggee ko noonu léegoo léeg nit dana jaaxle lool daw ci mbokkam ngir mu dimbali ko baax na am na solo waaye nag bu nu fàtte mukk di ñaan sunu borom tabaraka wa taala ndax yàlla moo waxal boppam ni képp ku ma ñaan danaa ko nangul kon boog mbokki jullit yi bu nuy sàggane mukk di ñaan sunu borom tabaraka wa taala Guelongal TV